kon laa ilaha illallah amul benn buru dul yàlla loolu moo tax mu ne allamani maa kaana xablal xalqi allamani maa kaana xablal xalqi man kaana lii bi karamin wa tilqi xam naa man sëñ Tuubaa ba xam la jiitu mbindaa fon yi. Dieu m'a enseigné ce qui a existé avant les créatures. bi yàlla képp doone jëmmam ju tedd ja ni munum bindatul dara la mu fa bind ba ba àddinay tukki lu leer naññ la Cheikh Ahmadou Bamba. allamani maa kaana xablal xalqi man kaana lii bi karamin wa tilqi tax mu ne àllama ne yàlla xamal na ma maa kaana la nekkoon xablal xalqi jékki bindaa fon allamani maa kaana xablal xalqi man kaana lii bi karamin wa tilqi kooku boobu xam-xam bu ne su loo xam ne la man kaana lii bi karamin wa tilqi sëñ Tuubaa yàlla da daan wax ak moom moo ko wax suñu borom dafa ne wa kallama Allaahu Muusaa takliiman Sëriñ Tuubaa nee na xasaay nag lu ma fi wax nag ci Sëriñ Tuubaa ku ñëw ma woon la ko Cheikh Ahmadou Bamba nee na wa kallamani Allaahu takliiman yàlla wax naa ak man ay kàddu kon mu jàng noonu xam-xamam nag ba war a taalif kon faw mu am daa am xalima midaadi wa qalami liman sa al yama kama sa al saytaana wal jala wal xamaak fi mu tàmbale mu ni midaadi wa aqlaami liman sax-saxal yama kama sax-saxal saytaana wal jaxla wal xamaa kon daa jim daan bindee màggaayam fi ko yàlla teg mooy saxaaba yi àndoon ak Seydina Muhammad xare Badar xare Uhud xare Tabuk xare Waadu Sesebaan biiru sàtte imi ak fatxu Makkata ñu leen di fett ay fett di leen caw ay jaasi di leen jam ay paaka ñii ñu rendi leen seen deret ji doon génn seen yaram di tuuru ci suuf nga xam ne kooku Seydina Muhammad dafa daan yëkkati ñooñu saxit di fóon deret ji naan al lawnu dammi wa reexu reexul miski deret ji day dafa xonq ku lóoru deret la yor waaye xet gi muy xeeñ moog laaj ku lañu miski bëgg na neex ñooyam ñooñu kenn du leen sang kenn du leen sang kenn du leen jullee noonu lañ leen di denc Cheikh Ahmadou Bamba nag nee na maa umi daa di sama ndoxum daa këddi maa ay suhada mi ngi mel ne dammi wa sahid ñi fii xasawaati man bi foofu si sahida saxaaba yi àndoon Seydina Muhammad ñu jam leen ay paaka wala ñu rendi leen seen deret ji doon génn ci suuf ak daa ji Cheikh Ahmadou Bamba di binde moom la yàlla yemal képp moo tax mu ne yaa man mi daa diya jaalta kaddima man maa oo qad saxidoo bi xuddama yàlla yaa def sama ndoxum daa mu mel ne darati saxaaba yi nga xam ne si ñoo doon jaxaat lu yàgg ànd ak Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam kon moo tax mu ne waj al midaadi wajal midaadi fawqa kulli maa i barakatan kama tari samaa i fawqa kulli maa i barakatan kama tari samaa i yàlla defal sama daa mu kawe bépp ndox bu mu mën a doon rek daa Cheikh Ahmadou Bamba moo ko gën a barkeel sama daa barkeem na mel ne taw asamaan géej jéeri jéeg ñi ko soxlaak ñi ko soxalool bàyyi mi ñëpp ci am kon daal Cheikh Ahmadou Bamba noonu la ci ñëpp di jëriñu kon mu am daa am xalima war a bind nag li muy bind fu muy toxoo mu ne aktubu naaqilan min lawhil hafiz la may bind man Cheikh Ahmadou Bamba maa ngi koy toxale ca lawhul mahfuz fa la Cheikh Ahmadou Bamba toxale mboolem la ma sa bind aktubu maa ngi bind naaqilan maa ngi toxale li may bind min lawhil hafiz ca alluway mahfuz maanaa yi fa la samay maanaa jóge kon rilwaanul ilaahi al hafiz kon muy loo xam ne li lu doy waar la kitaabati min lawhihi tantaqilu laa yamtari fiihi nabiun yanqilu Sëñ Tuubaa ne li may bind ma ngay toxoo ca lawhul mahfuz képp ku am xel wala nga xellu doo nattable doo sikki sàkk ne lépp noo bind man Cheikh Ahmadou Bamba dëgg la ndax li ma bind ca lawhul mahfuz laa ko toxale kon ci kaw gàtt rek foofu la daan toxale la muy bind buy bind nag lii am mooy aras dafay jaayu aras day ming malaaka fa nekki dañuy sabaa kon lii yëngu la ko yëngal da koy ëpp doole mu soog a mën a yëngutu aras suñu borom neen ci alquran Seydina Muhammad fa in tawalaw faqul hasbiya allahu la ilaha illa huwa alayhi tawakkaltu wa huwa rabbul arshil azim
yàlla mooy borom aras mu màgg mi. am na tukkulóor bu tudd Alpha Dia dëkk Galayo laaj na Sëñ Tuubaa ni ko aras nan la mel mu ne ko seetal ci téere yi wax ci aras. aras am na junni bopp 1 million de tête yàlla saxal na ko aras junni bopp aras am na ko. benn bopp bu ci nekk ci ñun benn xarkanam la am bu dee aras nag junni xarkanam la yor ak juróom benn téeméeri junni xarkanam. am na 1 million de tête junni bopp bu ci nekk am na 1.600.000 visages muy doy waar. benn xarkanam bu ci nekk ni mu yaatoo moo ëpp addina bi ci nekk junni yoon ak juróom benn téeméeri junni yoon moo ëpp addina 1.600.000 fois. benn xarkanam bu ci nekk yàlla saxal na ca 1 million de langues benn xarkanam bu ci nekk am na junni làmmiñ